yàqu na Sénégal mooy am fexeel député bu ne xoolal député wu ñu lox bu mën a di waaye yàqu na waaye man yàqu na. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa MD la Patriote ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm ak xéwal ak sutura waaye tey di ñëwaatee yéen ci benn waxtaan rek kon ni ko gars yi waxtaan muy actualité mu doon benn jàngat boo xam ne si ñëpp ci war a jàngat mais tamit ñëpp ko war a ñaawlu mais ñëpp ci war a wax muy daan le cas de Bougazelli parce que Bougazelli dafa mel dafa yab askan bi dafa mel dafa yab sénégalais yi wala man suñu réew boog justice bi moo am kumba am ndey wala amul kumba amul ndey parce que Bougazelli vidéo mi feeñ tey say bu doon keneen koo xam ne antongul wala dara du taxawaalu fët jàpp nañ ko yóbbu ko ci kaso bi wala ñu ibbiwaat ci moom enquête parce que Bougazelli dafa taxawoon ci rajo bi mu waat ak bakkanu doomam bu dee li muy wax amul yàlla na ko yàlla rey deegu ñaaw waat ay waat yu ne tey vidéo yu feeñ bëgg a taxawaat ni day mim vidéo bi daan di waxul loolu quoi nee na kii bi moo ne ko nañ ko arrangé te moom moo ne nañ ko arrangé waaye ndaw si ni ko buñ demee fee nañ ko arrangé bu ne foofu day compliqué ay waay yàqu naa kon Bougazelli yi moom Sénégalais yi war nañoo xool même bu ko justice deful yoonam Sénégalais yi doxal ci moom yoon waaw kon nag dinaa ñëwaat daal di yeneen vidéo après ñu gën a waxtaan ci cas de Bougazelli. wuy yàqu naa wuy yàqu naa. waaw situation yi daal nekk na loo xam ne daal du ma bett la. mu dal sama kaw. man nangu ay dogal suñu borom. ndax yàlla ñi ma tiim seere na ma maa ngi tiim alquran nii. teg sama loxo ci kaamil nii. billahi wallahi taalaahi li ñuy wax lépp dara amu ci. seetaluma xaalis fokk ñu laal foo biyee. seetaluma xaalis. fekkee wu fi ñu seetalee xaalis raxasuma xaalis. bu fekkee ni sekk naa seeg ñoom bu dee xam nañ ma rek xam nañ ma ñoom bu ñu taxawee bu ñu nee xam nañ ma rek bis boobu maa ngi ñaan ci barke alquran di ma tiim yàlla naa faat. yàlla naa dee bu ñaaw musuma ne. non dégg ngeen Bougazelli mi du nit kii est-ce que jullit la dégg ngeen waat yi mu waat ak li mu wax ni alxuraan la tiim xamul foo bi xamul fi ñuy seetalee boo foo bi waat na ay waatam ba pare daal bu nekkee gars yi xam nañ ko rek moom yàlla na dee gu ñaaw mais kii man est-ce que booy wër naa fex dëgg mooy Bougazelli booy wër ku gëmul yàlla. ku dul jullit buy wootee jullit la tudd jullit mooy Bougazelli parce que li muy wax gëmu ci dara du ci dëgg sàcc xaalisu askan bi ñëw def ay looxóor ñu jàppale ci ay faux billets nga ñëw taxaw fi naan ay wax mim yu bari te vidéo yaa ngi nii la kii léegi nañ déglu Mansour Diop li mu ci wax ndax son bi Mansour Diop moo ko wowoon ci journalam mu wax lii léegi ñu déglu Mansour Diop après bi mu déggaatee affaire yi moom la ci waxaat ndax lii dafa doon général loo xam ne sénégalais yëpp ñoo ci war a bàyyi xel ñoo ci war a veiller lii dañ ko war a jël au sérieux ñun sénégalais yëpp teg ko ci yoon. musoo leen a gis xamoo leen li ñu lay tuumal boo ci laalee yàlla na nga dee gu ñaaw dafa am ko la ameeloon xaalis fay la xaalis ba nekk ay faux billets. d'accord ba tey de man weddeeguma li ngay wax ndax toujours maa ngi dund ak yow respect bi ma war a am ci yow en tant que député mais en tant que sénégalais mais en tant que itam nit ci cër bi ñu ko war a jox bu fekkee mu ngi def jëfu nite d'accord xamoo leen yal na nga dee gu ñaaw bu fekkee jëflante nga ak ñii tax laa dugal ci ñu fekk la ak ay faux billets mais kon lan mooy indi wax ji ak yuuxu yi. ak sama trahi bàmmeel amul grand fii sens interdit la. la ilaha illallah ay waay man yàqu naa waay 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 ay waay man yàqu waay ay waay man yàqu naa waay ay waay man yàqu naa waay yàqu. waaw maa ngi ñëwaat ci Mansour Diop balaa ma ñëwaat ci Mansour Diop mais la ma tuuti rek mais dégg ngeen li dafa leer quoi moom jànnaxe sax bay wax ni
saa yaa ngi jaar sens interdit ndax non man Bougazelli mii kii est-ce que nit la non xalaat leen bu baax ngeen xoolaat ba xam kii est-ce que nit la parce que alalu àdduna jarul lii quoi alalu àdduna jarul lii yow ñu weer la nga ni weng yow lii ñu tëjoon la sax moo ko gën vidéo yi bañ a génn mais lii dafa ni weng lii vidéo yaa ngi partout dans le monde yow instant bi koo waxal sax mun na la ko jox sa vidéo lii rek doy na kaso lan moo ko fi jar ñoom pour ñoom buñ bokkee ci nguur rek dañoo war a tekki ñoom xalaatuñu liggéeyal askan bi xalaatuñu liggéeyal ñi leen fa teg buñ leen yóbboo assemblée duñ fa nekkal population bi dañ fay nekkal seen bopp ak seen poche nekk nañ fa di lijjanti ay faux billets faux passeport lu nekk te ñi koy def ñëpp ñoo président ñoo parti pouvoir lañ bokk lan moo tax parce que lan ne bokk nañ ci nguur rek dañoo war a profité tekki ndax nguur gi day jeex xalaatuñu ëllëgu Sénégal te koo ci wax bëggoo Sénégal koo ci wax yow gëmoo réew mi mu li jéem a wax te gëmuñu dara ci réew mi bëgguñu réew mi ñoo président ak ñëpp ci yam kenn bëggu ci réew mi dañuy politiquer réew mi rek di mbubboo réew mi rek mais bëgguñu réew mi wallaay xoolal ki rek lañ ñu déglu Mansour Diop ñu xool. non du yow lañ la koy tuumaal ñu waxuñu dëgg gendarme waxuñu dëgg mais lu tax yàqu naa kon fekkuñu laaj foo billet ñi koy waxuñu dëgg mais kon bis boobu kay ajuwul ngay yuuxu yàqu naa li gendarme bi génne ci loxoom te mu nekk ci sa oto te nga ni noppi nga pour waxtaan ak ñoom nu ñu ko mën a arrangé mën koo lijjanti ak waat yi yëpp nga doon waat ni bu fekkee li ñu wax dëgg la yal na nga déedeegu ñaaw kon nekk ci li am na ba nga yuuxu naan yàqu naa non après nag sa sortie bi nga def nag ci Sénégal 7 nag daf la gën a dugalaat wax dëgg yàlla daf la gën a dugalaat parce que bu fekkente ni bii yaa ngi tudd turu gendarme bi nga ni moo la filmé te naan danga koy may xaalis yow acte bi ngay def di may nit ki xaalis pour neexal ko tënk ko ci wàllu corruption que ki nga xam ne day corrompre nit ki ak ki muy corrompre ñooy bokk même daan teraanga kenn du ko wane ci biti li dox ci sa diggante ak gendarme bi ngay tuumaal te amuñu firnde ci ni moo génne vidéo bi sax même bu doon loolu am na bu dee teraanga la waruñu ko génne ci biti ni nga ko génnee ci biti da nga ko lal ci wàllu corruption. waaw kon dégg nañ affaire yi leer na nañ non Mansour Diop li nga développé leer na ak li ñu fàttaliwaat parce que kii nii il faut nga fàtte ko kàddu démb yi parce que boo déggee kii wax koo xam ne waxu démb ak waxu tayam uute nañ rek daa jubul bu juboon rek wax yi di uute tax te xam naa ni comme li mu génn Sénégal 7 di wax noonu di leeral tamit dafa bëgg a nax sénégalais yi yaakaar ni mën na lënd ba su fekkee ñu fokk ñi ko gën a muus gën ko ñor ñoo ko nekk parce que ñun li ñoo gëm li ñuy wax dañ ko gëm dañoo gëm suñu réew moom li muy wax gëmu ci dara ñëpp xam ne li muy wax dëgg moom miy wax sax xam ne moom li muy wax lu dëgg mais xëy na moom daa nekk fenkat bu chronique boo demee ba chronique si ay fen di nga dem ba lépp loo wax da ngay jàpp da ngay dem ba mujj gi boo waxee boo fenul rek doo am lu la neex moom loolu moo ko dal moo tax muy génn di sorte di wax ay ñoom ñoo ma wax naam nañ ko arrangé te yow ñun dégg nañ ñun dañuy dégg bu baax di déglu comme que d'accord nga yow ba nga d'accord ni vidéo bi yow la rek yow waratoo fa teg leneen waroo fa nekk na ay ñoom ñoo wax nañ ko arrangé nangam non Bougazelli mi yam nañu mais man li ma ci bëgg a wax rek mooy ñun sénégalais yi nañ ko bàyyi xel bu baax li ci bàyyi xel mooy Bougazelli mi fu mu génn fu mu munti nekk na taxaw nañ koy yuuxoo wan ko ni yow Bougazelli yow alal li nga def du dëgg du yoon dangaa ñëw blanchiment de l'argent ñu jàpp la ci dina déete waaye nga waat fi ay wax ci ay wadin du yow jëm kaw jëm suuf nga ni di yow tey nga ñëwaat sa vidéo génne taxal léegi justice bu deful ñun dañ doon suñu justice bopp ñun pour ñu nekk justice ñu doon suñu justice bopp mooy lan fu mu génn ñu yuux ko mu xam ne kii askan bi mere nañ ko beneen bi si topp mooy télé yi nañu dimbali bu ñu koy invité ci télé yi nañ koy ignorer
site internet nañ koy ignorer kii nañ ko jël tege ko ne leen ni yàqu ba forox ñu defal si suñ bopp maanaam ñun ñoo koy jël teg ko ni tëj ko kaso mooy buñ defee ci moom noonu waaye te du taag duñ ko invité moom buñ ko mooy fu mu waxee waaye fuñ toog nañ fa tudd ay ñaawteefam yu mu def moo xam ne Sénégalais bàyyiwuñ ko comme waa ji jaayoon pétrole bi comme ki ñu doon tiimal pétrole ak yooyu comme ni ko gars yi de ba léegi gars yi dañuy génn gars yi naan ko suñu pétrole ak suñu 400000 loolu dañ koy wax il faut que ñiy sàcc alalu askan bi ñiy def ay détournement il faut que ñu leen ñu koy wax quoi il faut que ñu koy wax il faut que Sénégalais yi taxaw parce que lii nii du dëgg du yoon dañ leen déglu nañ leen xool vidéo bi bu baax a baax léegi moom dañ leen di jàpp mais ko bëgg tax la dama ragal dama jëm ci moo tax nga calme non awma fii kon ak suma bakkanu njaboot yàlla ak suma bakkanu doom lii rek moo newoon si oto bi lii rek moo newoon si oto bi te man dañ ma ko jox dañ ma ko jox waaw kii mbaa baax ku la ko joxoon kan bi moom dafa voyage sax wallaay dafa voyage man dafa ko joxoon oui ne ma grand yow li ngeen nii arrangé waaw grand nañ ko gérer dañ koy gérer bàyyi bu ñu eggee fan lañ koy gérer bàyyi bu ñu eggee fale brigade non foofu day doy waar doy waar ndax la foofu day doy waar non bàyyi ñu dem ba fii mbedd bii nii non wax leen doxalee nu muy demee rek ma gérer ko léegi non bàyyi bu ñu egg oui ma capitaine grand ni nga ko bëgg a doxalee la mais mën nañ ko gérer waaw gérer leen ko ñan lañ koy gérer waaw wax na affaire yi nekk ba pare ak sama bakkanu doom wala ak sama bakkanu doom bul siiwa sa bopp wax ñu jël oui ma lii rek laa yor te lii dañ ma ko man dañ ma ko jaayoon lii rek laa yor yaa ngi siiwa sa bopp lii rek laa yor yaa ngi siiwa sa bopp billaahi oui ma ay ak sama travail bàmmeel amul grand fii essence interdit la non fële laa jaar rond point la ilaha illallah ay waay man yàqu naa waay ay waay man yàqu naa waay naa waay naa jaar ay waay man yàqu naa waay mi ngi lay may ay waay man yàqu waay nga jëlee rond point ay waay man yàqu naa waay ay waay man yàqu naa waay nga woon bu ga seli jaaykatu ticket la woon xëy di may jabaram fukki million ak juróom-ñett allahu waaw mbokk yi ñoo ko déggandoo gis nañ fi Bougazelli affaire yi mu def yëpp waaw gis nañ ay waatam yu métteeg bakkanu doomam xam naa ne moom bakkanu doomam moom yombal na ko trop quoi yem na tamit sëñ Saliou ak billaay wala ak alxuraanu karim ndax parce que ay waatam yu waatu saf lay waat mais nag jàppale ne kiy waat yu bari rek mooy ki nga xam ne waxul dëgg ay dëggam bu leeroon rek mu xam ne moo nekk si dëgg bu waxee rek ñëpp xam ne kii li muy wax dëgg la parce que dëgg bu jugee si làmmiñ si xol lay dugg waaw Bougazelli Sénégalais yëpp war nañoo taxaw ndax parce que lii du yoon ñu dañoo war a xeex li benn yoon parce que ñu ngi jàpp ay nit ay activistes si lan ay trafiquant de passeport ak trafiquant de visa ak yooyu noonu ñu jàpp leen ay député ñu ngi nii boobu ba léegi ñu leen si tudd kenn woowu leen kenn defu si ñoom dara genre Bougazelli ngi ni def benn njombe de ñu tëj leen quelques mois génnee leen kon ñun ban Sénégal lañ nekk kon ñun Sénégal population bi il faut ñu taxaw ñu suñu réew ñu gën a ñoŋaat suñu réew ba nga xam ne ku def dara même bu la justice tegul si yoon ñu ñoo lay teg ci yoon ñoo lay ignorer taxaw di ko wax fu nekk waaw coowlu Bougazelli bu kenn bàyyi nañ koy wax fu ne waaw di ko fooyee di ko kafe na ñëpp desi ñëpp jot ba mu xam ne li mu def nii rafetul ndax dégg nañ ni jaaykatu ticket la woon xëy di may jabaram fukki million ak juróom-ñett mooy wax moo xam sànq rek ku nekk ci nguur bu ñu nekkee ci nguur rek dañuy yaakaar bu ñu nekkee ci nguur rek dañoo war a am far fos war a tekk war a am du yoon dañuy yem seen i salaire ak seen i prime yi ñu leen di fay ñu bàyyi xel ni ñoom ñu ngi ci nguur gi mais sénégalais yi leen fal am na ñoo xam ne bu ñu xëyee duñu lekk duñu naan bu ñu ndekkee duñu añ ñoom ñu jox leen ay oto yu normal di leen fayal gasoil di leen fay suñu salaire kon nañ fa teewal askan bi teewal réew mi ci côté yëpp bu ko defee ñu ngi jégalu vidéo baa ngi woon noonu MD la patriote la leen ñaan ngeen di commentaire di partager ndax fii la scène des patriotes moom xeebuñu xalaatu kenn lépp lu wax rek dañ ko koy nangul da ci ay jàngat yéen ñaanal jàmm ak xewal ak sutura di wax Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm ak réew yëpp salaamaaleykum wa rahmatullah